ku ci nekk ci ndam nga jógee. ña ngay tamante baaraam tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor Mor a ngi tóor suuf. waaw da koy tóor daanu. attention kawo. Diop 2 doomu yëmbal Diop 2 borom soomi Diop 2 le phénomène. hey Mor Kankang doomi Bawol Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay Mor Kankang le grand technicien. cey le 22 décembre ca arène nationale ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu sama sëriñ notre responsable moral daante Moustarchidine moom Moustarchidaty muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko yàlla sàmm ko du nuyu kilifa diine yëpp ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm tey nag ñu ngi fii si Guédiawaye ñëw seet si nga xam te moom mooy Cheikh Super Diamono gannaaw ba mu bëree démb ci combat Diender production yi mu nekkoon combat boo xam te ne combat spécial moom ak Feu Rouge combat bu neex combat boo xam te ne ñu ngi ko ci doon xaar ci ni mu bëree coow li bari na par avertissement ci li nga xamante ne moom mooy adversaire bi ko daan di Feu Rouge ci la ko daanee di ko félicité bu baax a baax te félicité tamit ki nga xamante ne moom mooy Cheikh wax dëgg yàlla gis nañ depuis lors mi ngi def ay jéego ba mu defee retour am ba tey ci combat am ak armée gis nañ ko macha allah mu nekkoon combat bu metti gars yi doon ko xalaatal mu daan ko avec la manière te jël Feu Rouge dañ koy bàyyi nag mu nuyoog mbokki internet yu ñu suivre à travers Kewel Info du nuyu ñi nga xamante ne ñoom lañ fekk moment bi du nuyu tamit suñu chéri bi nga xamante ne moom lañ fekk ñu ngi lay ziar champion. waaw bisimilahi rahmaani rahim bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw ma sant yàlla julli ci bi di sant sumay ñaari waajur di ñaanal suma papa Mor Faram fi mu nekk gënal ko fi mu jóge di ko ñaanal suma papa bay di sëy di ko ñaanal suma rakk Alaaji Diop suma mag Njole Fay ak mboolem jullit yi ñu fa fekk di ñaanal ñi nekk si loolu hôpital yi yàlla suñu borom yëkkati leen si jàmm ak salaam ñi nga xam ne aussi dañoo nekk si kaso bi xam nga suñu borom génne leen si jàmm ku si mel ni sama mag yi fa nekk ñoom Jogo xam nga ñoom Modou Mbène xam nga sama gars yi ñoom kii nu mu tudd sax Yanoor xam nga boo yëpp daal bu ma limee damay juum mais boo yëpp maa leen di béggee di leen ñaanal xam nga ñoom Abou Kel waaw maa ngi béggee boo yëpp di leen ñaanal ñu génn si jàmm ak salaam xam nga di nuyu axlu Géejawaay surtout maa koñ bi ma dëkk xam nga di nuyu sama booy yi nga xam ne dañ doon fanaan bu ndu gàlle xam nga waaw di nuyu ñoom Maajoor xam nga booy daal ñoom ñëpp di teg nuyoo bi ci loxo Maajoor di nuyu sama famille bu baax a baax di nuyu sama dëkkandoo yi di leen jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax di la nuyu yow Fatma Dia di nuyu sa caméraman bu baax a baax a baax di nuyu aussi sama papa Présipaté maa ngi koy nuyu bu baax maa ngi koy nuyu bu baax a baax Présipaté maa ngi koy nuyu di ko sant bu baax a baax di nuyu sama ménageur Père Djili di nuyu aussi promoteur bi nga xam ne mooy Ablaye Diakhaté mi tegoon suñu combat bi démb. nuyoo bi am na solo mais fi may njëkkee ak yow muy gis nañ ne nga def retour Cheikh mais retour bi dafa mel ne mbër mi mooy ñëw ndax Cheikh bi ñu xamoon ak bii dafa am différence lan moo tax loolu ñu xaar ba tay jii gis beneen Cheikh Super Diamono. waaw parce que xam nga mën naa ne la kon li may wax rek man mbaam àll laa boobu boo ko déggee mooy man du ma jaaytaar man làmb dama ko def suma objectif dama bàyyi lu bëri ndax làmb kon làmb du ma ko foowee du ma ko caaxaanee xam nga en plus tey jii sama famille si liñ nekk nii damay leen ci war a génnee mooy dañuy loué te xam nga man damaa nekk benn loxo kon tey jii dama war a rey sama bopp bu baax a baax a baax te dama gëm ne si làmb laa ko war a amee waaw combat bi ma doon bëri démb nag am naa si lu ma métti lool ndax sama combat boo xam ne la woon dama waroon ñëw passé examen mais jaam ak pexeem yàlla ak dogalam parce que combat bi dama ko préparation bu métti si man waaye si wàllu moyen wàllu jàppale wàllu lépp Fatma démb togguma sa añ. wax ni barki Seydina Mouhamed laa la waatal togguma añ te man am katu xaalis laa damay liggéey di am xaalis mais booy préparé combat yu bëri doo ko mën a def samay ñaankat yi may ñaanal ñu si bëri ñaanaluñ ma sama combat bi. parce que moyen bi demee sama yaay laa gën a bëgg sama àdduna yàlla naa ñàkk sama yaay mosu ko jur sama ñaankat yi ma doon ñaanal ñëpp kenn laa si jëflanteel te bu ñu nee suba la combat bi si guddi gi laa ko envoyé 10 000 francs ne ko kooku amaana su ma wóllëre la ma ne ko sànni ma ñaan ndax mënu ma laa expliquer instant yi mais bu làmb ji jàllee dinaa la expliquer ma ne ko mais amaana bu ma la envoyé wu doon sax xam naa ne di nga ma sànni ñaan. am na ñu bëri loo xamante ne wallaahi ñu ngi si àll bi xamuñu ne sax bëri naa. mais Cheikh yow combat bu toll nii
te combat bi su ma juumul sa diggante ak Farouche yow yaa ko sàkku woon combat bi ñu gis ni am na combat bu mu importance sa carrière la mi nga ñëw ci combat bi am ci ay handicap yoo xamante ni pour ñaanal la dafay métti regroupement sa côté préparation dafa métti li problème bi lu xew. waaw problème bi mooy maa ngi ko jàppale rek man benn loxo laa Fatma man soutien de famille laa man lu bëri dafa tegu sama kaw combat bi may jël avance bi dafa am fu ma fekk si lu métti si sama famille ma def ko avance bi foofu ma préparé nekk di préparé ak samay moyen bopp mën naa ne la samay bagage yoo xam ne dama ko commandé woon depuis Chine yi may jaay. bagage yi nii sa armoire bi moom laay génnee yenn saa yi di wanteer pour mën di régler xam nga waaw parce que ngay xëy di joxe dépense chaque jour bëccëg guddi xam nga nekk benn loxo dafa metti amoo ko la jàppale dafa metti man benn loxo laa man su ma joxewul amaana yu bëri di sotti en plus nag léegi yow ngay dem di entraînement chaque jour man bu may dem diini aller retour 5000 laay fay su may dem 2500 laay fay taxi mooy ñëw 2500 laay fay. te kenn joxuma ko. sama moyenu bopp man Fatma su ma nekkoon champion suba nit amul fitu taxaw ne maa la doon jàppale lii sama làmb maa ko rayanteel sama bopp sama papa Lirou Diane dañ déggante mu ne ma boo ma waxul sax xam naa ay ñoo xamante ne dañ la war a jàppale da nga leen di woo téléphone duñ la sax jël dañ leen di woo téléphone muy sonné duñ la jël mais amaana nag dinaa toll si làmb foo xamante ne ñoom dinañ ma wër. kenn jàppalewu ma kenn. du kenn ku ma jàppale géejawaay barki alxuraanu karim barki Seydina Mohamed déggoo ma yow Cheikh Super Jamono man démb mooy sama 19e combat te am naa 15 victoire daan ay champion kon man war naa bëre aw ma soxla ma toogee añ war naa bëre aw ma lu may jox sumay sëriñ damay woo ay nit di leen envoyé ay message écriture ñu koy gis duñ ma lijjanti nañ waxante dëgg alalu nit nag du ma si mere nit. parce que sa alal yaa ko moom mais amaana dafa rafet man ma nekk jeune espoir ma gis yeneen jeune espoir yi ñu nekk fi ñu leen di jàppale kon man bu ma jàppalewul rek dafay mel ni kon jàppale bi boycotté la mais loolu moo am Fatma loolu moo am man géejawaay laa juddoo fi laa yeroo fi laa màggee man bayalu amoo si lañ ma ngéntee sama papa sax géejawaay la juddoo kon kenn gën mënu ma génnee géejawaay non jamais de la vie parce que dinaa sentir sama bopp géejawaay parce que am naa ay nit am naa ñu may topp sa démb tey jii mobiliser naa loo xamante ne man fooguma ne woon sax dinaa ko am mais ñi nga xamante ne ay bonne volonté lañ nañuy tourner di bàyyi xel bu baax a baax xam ne jeune espoir yi fi nekk yëpp benn lañ ñu yemale parce que suba kenn xamul kuy doon dara waaw. combat bi ci pression kon nga ko bëri. waaye pression bu metti barki alxuraanu karim combat bi léegoo ma pression yi si nekk yëpp man damaa nekk jàmbaar rek mais man dama waroon dem ñu xool ma rek ma daanu barki leeru alxuraan combat bu des daanaka 3 jours ma tooy bu metti su ma demee su ma seen junior suma mag maawo junior retour léegi danaan ma defal lii sax ma ne ko papa dama koy dee ne ko papa damaa tooy de bàyyi ma bañ a def lii quoi parce que su ma defee lii rek damay sëkkat bu metti ma bëree ko ak xel démb esat nangu ma sax def échauffement comprendre nga ak yeneen sama waaye mënu maa nekk di wax. fi nga jëlee Farouche baaxul. non bi ma koy jël combat bi 2 mois laa ko jëlee. mais combat est-ce que ba nga koy jël amoon nga certitude que ne xamoo woon ne lii ngay jafe-jafe yi parce que yow bëggoon nga bëreeg Farouche. Farouche xam nga sama grand la. dëgg la bëggoon naa bëreeg moom mais man Farouche sàkku ma ko carrément parce que dañ ma woo rek daa am combat bi fu mu sennee sama papa ji woo ma ne ma ba xam bëgg nga combat ma ne ko waaw léegi am beneen promoteur bu ko bëgg fay sama papa présipaté xam naa lu gën a baax man combat bi xam nga lu ma si am Cheikh sa combat ak Farouche taxaw na lenn lañ ma si laaj ba xam combat bi date bi arrangé na la. dafa jege 2 mois la mais man nee naa ko bu ne woon 1 mois sax mën naa ko bëre ndax xale laa. man xale laa dew ma fenn dugg ma si lenn loo xamante ne mooy loolu jàpp non combat fii laa ko entraîné dew ma fenn man ak armée daanaka fii laa entraîné combat bi lu bëri mag kii tamit fii laa entraîné dew ma fenn mais mooy li ma la wax dama jël combat bi jënd si 1,5 million billets si sama xaalis bi ñu ma fay. waaw mais xam nga say ji man moom ma sama bopp sama pap présipaté moom suma lépp. waaw moom. moo waxaale combat bi jënd 1,5 million billets bañ ma joxee suma avance ma dugal ko suma gàlle xam
avance yi mën naa ne la lekk ma si juróomu Mali dama amoon ay arrière ma dem fay IC xam nga nekk si li ma war a nekk waaw kon jàpp naa ne waaw amul lenn loo xamante ne rëccu naa ko si waaw parce que dem naa bëre mënoon naa dem ñu humilier ma duma ma daan ma ndax xam naa condition yu ma bëree parce que man mooy war a bëri mënumaa woo damay toog sax ay ree daf may jàpp ma yëngal sama bopp mais ma ne man comme que tamit tey jii sama yaay bi ma su ko jur maa ngi seddal xolam rek aw ma lu may tiit aw ma lu may ragal su nekkul woon benn nit topp ma sax damaa gëm ne su ma bëree waaw man wax dëgg yàlla man moom wax dëgg yàlla li ma la wax laa lay wax aw ma see kenn problème mais ku ma yëg ma yëg la ku ma yëgul ma toog jàpp sama ñaambur ndax lu may indi suma biir kër du benn nit moom ma koy jox man maa koy rayante maa koy ñafe kon man li ma la wax mooy ku ma yëg la jotewu maa kenn aw maa kenn problème mais man damaa gëm sama bopp du ma donguru benn mbër du ma topp si benn ginnaaw mbër du ma topp si benn ginnaaw promoteur man noonu laay dundee suma vie parce que bu nekkul làmb damay liggéey Fatma man làmb daf maa xañ barki Seydina Mohamed man bi ma commencé jël avance si làmb di ko dugal si tey jii sama famille wala di ko dugal si dara su ma juumul ay 2 combats laa xaw ma 3 combats li may wax ni sama papa Fallou Ndiaye xam na si dara daf ma doon tëggal combat mu may jox avance ma ne ko teel xaalis bi ndax danga may sonal rek man maay liggéeyaat jinaat ay billets jox ko sumay supporter kon làmb man mayuma man suma papa taxaw na ne ma waxal fan nga bëgg a dem nga bàyyi làmb ma ne ko si làmb laay tukkee kon xam nga làmb daf maa ñor waaw te amaana làmb ji démb li am na expérience bu ma may su ma ñëwatee si làmb am na loo xam ne bu ma naree dal si làmb dinaa xam man nan laay gérer sama làmb ak nan laa war a génnee ba def li ma war a def te benn avertissement moo ma siy fekk ñëw bëri si parce que àdduna looy gën di dem sa xel di gën di màgg àdduna loolu la. su may jeexalee ak yow Modou Lo ak ki nga xamante ne Siteu combat wu na ko. waaw làmb la Siteu ndaanaan la waaw dafa reyante ba egg si fii Modou Lo aussi ku ko xam booy wax ndaanaan da ngay commencé si moom champion la mooy roi des arènes kon ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ waaw li ma si mën a wax mooy que le meilleur gagne que le meilleur gagne que le meilleur gagne ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ yee man su ma soñoon suba ma bëree ak ñoom waaw que le meilleur gagne làmb ju neex la waaw na ko gars yi préparé ku si nekk jox sa morom cër parce que làmb la yee. pour Malick Ngom le nouveau président du CNG. waaw kooku suñu papa la li amul lenn luñ ko mën a wax lu dul ne ko car macha allah ñëw na fekk si làmb ay jéego yu metti mu ñëw defar làmb defar na làmb yóbbu na làmb fu sori parce que man li ma gëmoon waroon nañ ko may mu defaat benn 1 an mais xam nga ñun sénégalais lu ñu yàq buñ nee yow rek yowa am na fu ma ko waxoon Sonko boo xoolee buñ nee Sonko ñëpp ne Sonko sénégalais moo mun loolu tey jii buñ nee Malick Ngom ñëpp ne Malick Ngom comprendre nga fi may waxee Malick Ngom nit ku baax la nit ku yaru la mais nag gars yi dañ ko sas jox nañ ko loo xamante ne tey jii mën naa ne la attan na ko attanu ko parce que boo xoolee ñëpp ñi ne Malick Ngom si yow nga war a toog même pas 7 mois xaw ma 8 mois waaw kon problème dëgg da koy am man su ma newoon exemple ministre bi dama naan diw eggalil sa année mu jeex. dafa waroon àggale 1 an. bu eggalee ba mu jeex nag Malick ñëw continuer mais boo xoolee 1 an bi ñuy wax Malick Ngom mënu si defar làmb. waaw mënu si defar làmb. ancien président bi def na lépp. jeex na kon kay mënu si defar làmb beneen bi mooy CNG assurance bi ñuy dagg mbër yi pourquoi lan la assurance mais mbër buy dagg assurance su jëlee reliquat am dañuy dagg assurance am man démb maa yóbbu suma bopp hôpital médecin bi li ma njëkk a laaj yéen assurance xanaa amoo leen assurance ma ne ko am nañ assurance mu ne léegi yéen seen assurance lu muy jariñ mais loolu nañ ci wax Fatma mbër yi assurance bi ñu leen di dagg fan lay dugg wala assurance bi moom mooy ardo bi nga xamante ne moom da ngay gaañu ñu fompal la say affaire nga ñibbi nañu waxante dëgg man am na affaire blessure boo xam ne plus de 2 millions et quelque laa fajoo Maroc te du moyenu kenn du dërëmu nit bu si dugg su may dem di faju ji damay vidéo xaalis bi sama papa principauté ma ne ko maa ngi fay temps te du dërëmu nit bu si dugg kon CNG assurance bi ñuy dagg nañu wax fan lay dugg comme que nag dañoo indi niveau président loolu noonu na see war a wax mbër bu belee seetee
dañoo war a jël xaalis bi nga xamante ne mooy xaalisu CNG mbër mi bu demee fay ba pare indi ay këyitam mu ñëw ñu ne këyit yi ngi nii ñu jël xaalis boobu delloo ko mbërëm man samay papier wu ngi nii samay rajo ngi nii lépp a ngi nii maa ko fayal sama bopp te dem bi ma koy fay damaa woo nit ñu envoyé ma xaalis ndax yoruma dërëm kon làmb nañ ci doxaat ay jéego sa làmb nekkul sport boo xamante ne sport bu ñu war a négliger la sport professionnel la dañoo ne lutte avec frappe kon nañ jox mbër yi cër xam ne ñun ku ñu mun ko jox léegi ñuy jëlal xamal fi nga koy dugal quoi wax laa leen wax parce que mbër buy préparé combat am nga ñëw boo xoolee démb ñu war a bëri spécial ñaari 5 minutes yoo xamante ne kon ay 2 minutes man combat yi man dama ne man asa bëri naa ay 5 minutes man loolu laa wax non dafa gaaw te tey jii max sax am na prolongation bu ñu bëree ñaari 5 minutes mu jeex war na ñoo mën a wax nañu avertissement may nañ leen 3 minutes yow mi am 2 avertissement boo bëreewul 3 minutes bu jeexee dañuy jox kii victoire mais ñaari 5 minutes ngeen ñëw waxtaan rek dem yëkkati loxo diw mais war nañ leen may benn 2 minutes wala 3 minutes bëre simple sax boo leen bëree xaw ma ñaari 3 après dañ leen di mayaat 2 minutes même bu nit amee avertissement dañ leen di mayaat 2 minutes léegi 2 minutes yooyu bu jeexee nag dañuy jox mbër mi victoire mais nag man damay wax rek critiqué wu ma CNG waxuma lu bon waxuma lu ñaaw nañ xoolaat tamit seen taxawaay si làmb ñu jox mbër yi cër. lan ngay tàggatoo. di santaat ak lu géejawaay waaw di leen wax ne man doomu géejawaay laa nañ génn jàppale ma te nekkuma mbër bu yaafus te kenn tànn lu ma yoon si làmb ay champion laa daan ay ndaanaan laa bëreel kon géejawaay nañ génn jàppale ma du ma tudd kenn mais nag géejawaay génn jàppale ma xam ne man doomu géejawaay laa maa ngi sant sama famille bu baax a baax suma yaay maa ngi koy sant ak suma maam di leen ñaanal gudd fan ba ñu fekkee suma njëriñ maa ngi leen di ñaanal ñu fekkee tey jii suba kër gu ma leen war a dugal parce que loolu moo nekk suma rêve si ñoom di sant suma nijaay Amet jàpp na si combat bi si ñaan si lépp suma nijaay Pabis sama papa Pam Ndiaye aw ma fayam maa ngi koy sant bu baax ak sama papa Moussa Ndiaye dañ may jàppale si lu bëri Xaadim Tapiseri aw ma fayam combat bi lu mu mun ak lu mu mënul def na ko si góoti combat bi mu taxee ba léegi amul jàmm ak salaam aw ma fayam góoti sama mag di nuyu ay soxlaam xadi ak ñaañ góoti maa ngi koy sant di sant Serigne Modou xam ne tey jii daa jóge Mauritanie combat bi ko góoti expliqué ne ko Cheikh combat bi demu Serigne xam nga boobu ba léegi mu ngi jël ay affaire di ma jox ay muslaay kon Serigne Modou maa ngi koy sant donte dew ma fenn aw ma ku ma jàppale si ay ñaan mais jox na ma ay affaire yóbbu ma estat te joxuma ko 100 francs barki Seydina Mohamed kon Serigne Modou maa ngi lay sant bu baax a baax di nuyu say famille bu baax a baax di sant aussi waa école de Mor Fadam parce que fa laa nekk ñoo ma taxaw ñoo ma yóbbu Maawa Junior maa ngi koy sant mu ñu koy wax Ama Sène Junior Safara Mbaye Diop xam nga sama papa Njambaan xam nga 50 Cent Serigne Ndaw xam nga Père Mao Ngay Lum Père Sarsari Père Goro Fall sama ménageur Père Djili xam nga Laay Gunaas Picc Ramutu école bi daal awma seen fay maa ngi leen di sant bu baax a baax mbër yi si am combat yëpp yàlla na leen borom bi defal ndam ku si mel ni fii Guy gi Junior ak xam nga Guy gi Lores Guy gi 2 si kalaaf bi la bokk maa ngi leen di ñaanal ndam géejawaay bépp mbër bu fi am combat yàlla na la suñu borom defal ndam mbër yi amagul combat yàlla na leen yàlla may combat yàlla may leen ndam comprendre nga di ñaanal sama mag Lac Rose yàlla na ko yàlla may ndam si combat bi mu jëm Lac Rose maa ngi koy ñaanal ndam baax a baax waaw di nuyu sama famille soxna parce que dañ may jàppale su ku si mel ni sama yaay xàlla moom may jàppale bu baax aw ma fayam sama yaay xàlla maa ngi koy sant bu baax sama yaay daba depuis Argentine maa ngi koy sant bu baax a baax sama papa Modou Mbaye aw ma fayam maa ngi koy sant bu baax aussi xam nga di sant sama maam tanta borom Jurbel xam nga sama nijaay Ahmed Mbuub xam nga Ahmed Mbuub Pam Mbay ñoom ñëpp maa ngi leen di sant ñoom bàjjan Nogay xam nga bàjjan Adja bàjjan Maguette démb dañoo ñëw indi fi xéewal ba pare indi fi ay xam nga ay affaire kon ñooñu aw ma seen fay sama maam Mbasu maa ngi koy sant sama maam Ousmane Mbay xam nga di sant waa Louga ku si mel ne Abdou Diouf ak ay soxnaam maa ngi leen di sant bu baax xam nga di sant daal ñëpp di sant sama soxna di sant waa kër gi di sant dëkkandoo yi aussi si koñ bi di leen jégalu xam nga parce que boo amee combat rek ameel nga sa dëkkandoo ak maa ngi leen di jégalu bu baax
di nuyu waa Jandeer di nuyuwaat sama papa Présipaté di nuyu sama mag super jamono maa ngi koy sant bu baax Malick Mbaye aw ma fayam maa ngi koy sant bu baax di ko jégalu parce que dama bëggoon daan tuddee ko ndam li kon Malick Mbaye maa ngi lay nuyu di la jégalu bu baax Fatma di la nuyuwaat encore une fois di nuyu sa caméraman di nuyu aussi promoteur bi waa Jandeer laay jaxate yee waaw man wax dëgg yàlla man moom wax dëgg yàlla li ma la wax laa lay wax aw ma see kenn problème mais ku ma yëg ma yëg la ku ma yëgul ma toog jàpp sama ñaambur ndax lu may indi suma biir kër du benn nit moo ma koy jox man maa koy rayante maa koy ñafe kon man li ma la wax mooy ku ma yëg la jotewu maa kenn aw maa kenn problème mais man damaa gëm sama bopp du ma dunguru benn mbër du ma topp si benn ginnaaw mbër du ma topp si benn ginnaaw promoteur man noonu laay dundee suma vie parce que bu nekkul làmb damay liggéey Fatma man làmb daf maa xañ barki Seydina Mohamed man bi ma commencé jël avance si làmb di ko dugal si tey jii sama famille wala di ko dugal si dara su ma juumul ay 2 combats la xaw ma 3 combats li may wax ni sama papa Fallou Ndiaye xam na si dara daf ma doon tëggal combat mu may jox avance ma ne ko teel xaalis bi ndax danga may sonal rek man maay liggéeyaat jinaat ay billets jox ko sumay supporters kon làmb man mayuma man suma papa taxaw na ne ma waxal fan nga bëgg a dem nga bàyyi làmb ma ne ko si làmb laay tukkee kon xam nga ne làmb daf maa ñor waaw te amaana làmb ji démb li am na expérience bu ma may su ma ñëwatee si làmb am na loo xam ne bu ma naree dal si làmb dinaa xam man nan laay gérer sama làmb ak nan laa war a génnee ba def li ma war a def te benn avertissement moo ma siy fekk ñëw bëri si parce que àdduna looy gën di dem sa xel di gën di màgg àdduna loolu la. su may jeexalee ak yow Modou Lo ak ki nga xamante ne Siteu combat wu. waaw làmb la Siteu ndaanaan la waaw dafa reyante ba egg si fii Modou Lo aussi ku ko xam booy wax ndaanaan da ngay commencé si moom champion la mooy roi des arènes kon ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ waaw li ma si mën a wax mooy que le meilleur gagne que le meilleur gagne que le meilleur gagne ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ yee man su ma soñoon suba ma bëree ak ñoom waaw que le meilleur gagne làmb ju neex la waaw na ko gars yi préparé ku si nekk jox sa morom cër parce que làmb la yee. pour Malick Ngom le nouveau président du CNG. waaw kooku suñu papa la li amul lenn luñ ko mën a wax lu dul ne ko car macha allah ñëw na fekk si làmb ay jéego yu metti mu ñëw defar làmb defar na làmb yóbbu na làmb fu sori parce que man li ma gëmoon waroon nañ ko may mu defaat benn 1 an mais xam nga ñun sénégalais lu ñu yàq buñ nee yow rek yow am na fu ma ko waxoon Sonko boo xoolee buñ nee Sonko ñëpp ne Sonko sénégalais moo mun loolu tey jii buñ nee Malick Ngom ñëpp ne Malick Ngom comprendre nga fi may waxee Malick Ngom nit ku baax la nit ku yaru la mais nag gars yi dañ ko sas jox nañ ko loo xamante ne tey jii mën naa ne la attan na ko attanu ko parce que boo xoolee ñëpp ñi ne Malick Ngom si yow nga war a toog même pas 7 mois xaw ma 8 mois waaw kon problème dëgg da koy am man su ma newoon exemple ministre bi dama naan diw eggalil sa année mu jeex. dafa waroon àggale 1 an. bu eggalee ba mu jeex nag Malick ñëw continuer mais boo xoolee 1 an bi ñuy wax Malick Ngom mënu si defar làmb. waaw mënu si defar làmb. ancien président bi def na lépp. jeex na kon moo koy mënu si defar làmb beneen bi mooy CNG assurance bi ñuy dagg mbër yi pourquoi lan la assurance mais mbër buy dagg assurance su ji jëlee reliquat am dañuy dagg assurance am man démb maa yóbbu suma bopp hôpital médecin bi li ma njëkk a laaj yéen assurance xanaa amoo leen assurance ma ne ko am nañ assurance mu ne léegi yéen seen assurance lu muy jariñ mais loolu nañ ci wax Fatma mbër yi assurance bi ñu leen di dagg fan lay dugg wala assurance bi moom mooy ardo bi nga xamante ne moom da ngay gaañu ñu fompal la say affaire nga ñibbi nañu waxante dëgg man am na afi blessure boo xam ne plus de 2 millions et quelque laa fajoo Maroc te du moyenu kenn du dërëmu nit bu si dugg su may dem di faju ji damay vidéo xaalis bi sama papa Présipaté ma ne ko maa ngi fay temps te du dërëmu nit bu si dugg kon CNG assurance bi ñuy dagg nañ wax fan lay dugg comme que nag dañoo indi niveau président loolu noonu la see war a wax mbër bu belee seetee dañoo war a jël xaalis bi nga xamante ne mooy xaalisu CNG mbër mi bu demee fay ba pare indi ay këyitam mu ñëw ñu ne këyit yi ngi nii ñu jël xaalis boobu delloo ko mbërëm
man samay papier wu ngi nii samay rajo ngi nii lépp a ngi nii maa ko fayal sama bopp te dem bi ma koy fay damaa woo nit ñu envoyé ma xaalis ndax yoruma dërëm kon làmb nañ ci doxaat ay jéego sa làmb nekkul sport boo xamante ne sport bu ñu war a négliger la sport professionnel la dañoo ne lutte avec frappe kon nañ jox mbër yi cër xam ne ñun ku ñu mun ko jox léegi ñuy jëlal xamal fi nga koy dugal quoi wax laa leen wax parce que mbër buy préparé combat am nga ñëw boo xoolee démb ñu war a bëri spécial ñaari 5 minutes yoo xamante ne kon ay 2 minutes man combat yi man dama ne man asa bëri naa ay 5 minutes man loolu laa wax non dafa gaaw te tey jii max sax am na prolongation bu ñu bëree ñaari 5 minutes mu jeex war na ñoo mën a wax nañu avertissement may nañ leen 3 minutes yow mi am 2 avertissement boo bëreewul 3 minutes bu jeexee dañuy jox kii victoire mais ñaari 5 minutes ngeen ñëw waxtaan rek dem yëkkati loxo diw mais war nañ leen may benn 2 minutes wala 3 minutes bëre simple sax boo leen bëree xaw ma ñaari 3 après dañ leen di mayaat 2 minutes même bu nit amee avertissement dañ leen di mayaat 2 minutes léegi 2 minutes yooyu bu jeexee nag dañuy jox mbër mi victoire mais nag man damay wax rek critiqué wu ma CNG waxuma lu bon waxuma lu ñaaw nañ xoolaat tamit seen taxawaay si làmb ñu jox mbër yi cër. lan ngay tàggatoo. di santaat ak lu géejawaay waaw di leen wax ne man doomu géejawaay laa nañ génn jàppale ma te nekkuma mbër bu yaafus te kenn tànn lu ma yoon si làmb ay champion laa daan ay ndaanaan laa bëreel kon géejawaay nañ génn jàppale ma du ma tudd kenn mais nag géejawaay génn jàppale ma xam ne man doomu géejawaay laa maa ngi sant sama famille bu baax a baax suma yaay maa ngi koy sant ak suma maam di leen ñaanal gudd fan ba ñu fekkee suma njëriñ maa ngi leen di ñaanal ñu fekkee tey jii suba kër gu ma leen war a dugal parce que loolu moo nekk suma rêve si ñoom di sant suma nijaay Amet jàpp na si combat bi si ñaan si lépp suma nijaay Pabis sama papa Pam Ndiaye aw ma fayam maa ngi koy sant bu baax ak sama papa Moussa Ndiaye dañ may jàppale si lu bëri Xaadim Tapisserie aw ma fayam combat bi lu mu mun ak lu mu mënul def na ko si góoti combat bi mu taxee ba léegi amul jàmm ak salaam aw ma fayam góoti sama mag di nuyu ay soxlaam Xadi ak ñaañ góoti maa ngi koy sant di sant Serigne Modou xam ne tey jii daa jóge Mauritanie combat bi ko góoti expliqué ne ko Cheikh combat bi demu Serigne xam nga boobu ba léegi mu ngi jël ay affaire di ma jox ay muslaay kon Serigne Modou maa ngi koy sant donte dew ma fenn aw ma ku ma jàppale si ay ñaan mais jox na ma ay affaire yóbbu ma esat te joxuma ko 100 francs barki Seydina Mohamed kon Serigne Modou maa ngi lay sant bu baax a baax di nuyu say famille bu baax a baax di sant aussi waa école de Mor Fadam parce que fa laa nekk ñoo ma taxaw ñoo ma yóbbu Maawa Junior maa ngi koy sant mu ñu koy wax Ama Sène Junior Safara Mbaye Diop xam nga sama papa Njambaan xam nga 50 Cent Serigne Ndaw xam nga Père Mao Ngay Lum Père Sarsari Père Gora Fall sama ménageur Père Djili xam nga Lay Gunaas Picc Ramutu école bi daal aw ma seen fay maa ngi leen di sant bu baax a baax mbër yi si am combat yëpp yàlla na leen borom bi defal ndam ku si mel ni fii Guy gi Junior ak xam nga Guy gi Lores Guy gi 2 si kalaaf bi la bokk maa ngi leen di ñaanal ndam géejawaay bépp mbër bu fi am combat yàlla na la suñu borom defal ndam mbër yi amagul combat yàlla na leen yàlla may combat yàlla may leen ndam comprendre nga di ñaanal sama mag Lac Rose yàlla na ko yàlla may ndam si combat bi mu jëm Lac Rose maa ngi koy ñaanal ndam baax a baax waaw di nuyu sama famille soxna parce que dañ may jàppale su ku si mel ni sama yaay xàlla moom may jàppale bu baax aw ma fayam sama yaay xàlla maa ngi koy sant bu baax sama yaay daba depuis Argentine maa ngi koy sant bu baax a baax sama papa Modou Mbaye aw ma fayam maa ngi koy sant bu baax aussi xam nga di sant sama maam tanta borom Jurbel xam nga sama nijaay Ahmed Mbuub xam nga Ahmed Mbuub Pam Mbaye ñoom ñëpp maa leen di sant ñoom bàjjan Nogay xam nga bàjjan Adja bàjjan Maguette démb dañoo ñëw indi fi xéewal ba pare indi fi ay xam nga ay affaire kon ñooñu aw ma seen fay sama maam Mbasu maa ngi koy sant sama maam Ousmane Mbaye xam nga di sant waa Louga ku si mel ne Abdou Diouf ak ay soxnaam maa ngi leen di sant bu baax xam nga di sant daal ñëpp di sant sama soxna di sant waa kër gi di sant dëkkandoo yi aussi si koñ bi di leen jégalu xam nga parce que boo amee combat rek ameel nga sa dëkkandoo ak maa ngi leen di jégalu bu baax di nuyu waa Jandeer di nuyuwaat sama papa Précipité di nuyu sama mag super jamono maa ngi koy sant bu baax Malick Mbaye aw ma fayam maa ngi koy sant bu baax di ko jégalu parce que dama bëggoon daan tuddee ko ndam li kon Malick Mbaye maa ngi lay nuyu di la jégalu bu baax
Fatma di la nuyuwaat encore une fois di nuyu sa caméraman di nuyu aussi promoteur bi waa Jandeer laay jaxate ku ci nekk ci ndam nga jógee na ngay tamante baanam tóor na Diop tóor na Mor a ngi tóor suuf waaw da koy tóor daanu attention kawo Diop 2 doomu yëmbal Diop 2 borom soomi Diop 2 le phénomène hey Mor Kankang doomi Bawol Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay Mor Kankang le grand technicien cey le 22 décembre ca arène nationale ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production